واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. يرجف الله جم فرين جاي عبيد زي مال وإن لم يطبع وعنين يدمم جسنا على المنبوك أمي منون تبوك أمي ديجي دفلو باخ والبر لا يبلو تيالا دو فاتلو باخ لنغا دف إني باخ يدين كو فات وعي بو يبو جي دف سفان مم بو أمتو جاي باي لفد كاتوري مم دنيو بيو duñu biw fu dar li muy wéñji ñu jëb ci dar bi inshallah jërëjëf mbokk yi alhamdullahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in maqama fanwer asuriya di nga xamne haris waxon na jugé na madinatu mansur suma turondo jëm dëkk bu ñuy wax sur ginaaw ciona ak ay jafé jafé ak lam fa jankon tel ak borom xam xam yam fa dajel khutba biñu waxon ni mom lay diggé ta mbokk yi don ko xaar ci mom ba ciow la né tek risala bobu moy li ñuy jang ci xatum ñett rek fuka juroom bay nena suma qala alhamdulillah tamtina la sun borom المبدئ كي اجي تامبالي بالاسبال سي نغنل المبتدع كي اجي صوص بديع السماوات موتا باتو بدعا مي نونو باخنا سي ادنا واي باخول سي دين صوص البدع المبتدع لو خامني سي جامو يالا يو ياكو نجهك داف يوننت داف كوب صاباي خامنوكو المبتدع كي اجي صوص فنت linna wali ci ay may al mutaqarrib ki aji al mutaqarrib ism maful kadi kunu jige ci jamu ilay jëm ci mom bi su'ali ci laaj wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'a al mu'ammal sun borom kay kunu mebet ta tahqiq al a'mal ci deegal mebet yi alati ka nga xamni shar'a mo yonal az zakata fil amwal ci alay wa zajara mujajj annahri su'al ki gudd aji laaj wa amma sa'ila fala tanhar kon laaj alquran moko permettre ca ka nga xamni aji wona loruna kon mu melni abu zaidin mi ngi def dak sa ginar wa so soxna manam mi ngi def ay talwi hadi wala ni momit ku yello ñu jafal ko la wana daba mudadi wote ila muwasatil muttar jëm ci dimbali aji lor dina def ay maqati' ndax mu meuna gawa dugg ndax shabaka bi yaangi deg neena wan ki ma shiha ako moko ñom ak taxa ñom ala maasha ci dundam wanti aashiha ak yekati kom ya inda hirashiha fas adi jappante ak mom aji xulo ak mom faqat bagala mbir mom yulena la ñal ko mena sadaqa ci cham nena shallaqum de nga day shallaq mudi ab sak sekare fañ ko jangon ci jalbinu maqama ba jalbinu tere bi ko kazam ako balamata ab yab wa fi qa'in de nga ak potu diw wala nga ni fi qa'an de nga lo xamni mom lay def ci bopam
mudiko ar ci diw wa karazan ak fotu diw fa amtihu ni saylo ko in ka hamis li saylo kemam wasilu mana maylen ko mayu kemam wasilu ngen jok hablukum sen bum bi hablay ci bumam fa in qibtum ayla su fekke da na ragal ak ñak fa safa yukhnikum xel set om lo len allah nafa tik ci ngeneelam aqulu hada wa sallallahu alazim li wa rakum fa dina ñaan yalla mu jéggal ñu jéggal len wa sallana ko baril anif siramu baril fil masaf bi ci tundu yi naflakum sen ngirte wa yahrusu watu shamlakum sen mbolo min al ma'atib ci al kanday fofu la jexale khutba ba fala ma faraga bam jexale a sheikh bam sotale min khutbati wa abrama te mu xereñe lil khatari han ñel tanef ga aqda khutbati pas pasu labatam tasaqata rutekuna minan nisari bayiko salani tasare masara khalu dabalna adal iksari dayu bari fa bari mana yam rek yam nafa okhra ta khirtal ashaqih ajnay bil isari ci eufal wa ma yuqashu anfi lagu muflihun ko gonan nay sax kerok tan na joxe su mana do neena top burna ashaqhu gorga يصحب ما ngay diri zalazilahu ay mbic mbicam wa yaqdumu ma ngay omat arazilahu de nga day ay surgam ala dadu al haris ibn usmam haris ne rafa tabi'atu wa matop ko li amdura ngir na xol urjat al qawmi yegu wayu nit nya ok mi lama matal ba jot al qawmi taru bis bi ana fa aja wolbatiku bim ci ñom ila simatin jëm ci laltu xewlu laltu guñu lal def ci ak lek denga zayyana utaral nako tuatuho way togam ya nena watana safat sapena fil husni ci tar jaatuho walam ya fa hina rabaa bi nga xamene farenku la yoo kul shakhs bepp jëm fi ribatihi ci togu kayam watafiqata sataxlu tambale yarta'u di for fi rawdatihi jëm ci deram ba insalat neena la da di rocceku mina safi ci sappe ba fawratu ma daw mina zahbi bayiko ca dabngu moy di doxé togu kay fa hanat dadi jot depo mena cheikh ci gorga laftatun ab gestu ile jëm ci man wana ak ko xol hajama songu na tarfu wa petu batam ale ci man fa qala muni ila aina fan nga jëm ya buramu yow aji naydi yow aji sohorji la ashat rewon nga kando ma ashat man kando kon fi nek na ci karam nak tedd fu qultu ma lo ñel ko maniko waladi ginna ci bur bi nga xamne khalaqaha mo bind asmaaw ya sibaqan ñuy ay deele di topalante wa tabaqaha de nga day mu kasse ko israqan ak leer da duktu duma mos lamaqan de nga ak mos lu mu neew wala lustu duma melastiku duma takamtiku ruqaqan ab ñeex aw tukhbulu de nga xamal ayna ma debbu sibaka fan la nek yukutuk sak ndaw ana fan nga fowé bi ngay xalé amin ayna ma habbu sabak ana fan la huppé de nga day sa tout tank wala sa ngela wuk saba sa ngela wuk saba ngela wuk penku ko na fa mu dadi nok asuada nok yu kawé miraran ay yoon warsalu mu dadi yabal البكاء اي جوي مدراران دي اجي يوريكو حتى اذا تنزفا باغا خامي ني ساكونا سوتال
tour adam arango ñam istam fata noppilona jam mboloma wa qala li ara'ini sam'a jox ma sax deg masqatu ra'si saruj wa bi'a kuntu amuj baldatun yajadu fiha kullu shay'in wa yaruj wirduha min salsabilin wa sahariha muruj wa banuha wa maghani timnu jumun wa buruj habaza nafhatu rayya aw mar'aha albahi wa azahiru rubaha hainatan jabu sulun mada'a qala marsa janatu dunya saruj wa liman yanza'u anha zafaratun wa nashik matkutura samartu ay bop saruj la saruju dari wa bi'a kuntu fala nekkon wala nga ne wa kuntu nekkon na amuju di dengi bi'a ci bir dekk ba baldatum dekk la ñu jëru def na fi fi ci mom ku lu seen lepp la fu jox lepp la fu lu man ci doon neena wa yaruju dana jappali wirduha nanam ga min salsabil tuke na ci nanuk salsabil wa sa'ariha neena alam ba muruju ay tol la yu nat wa banuha domam ya wa maghani seen komu kay kom kom lu jumul ay bidiw la wa buruj ak ay ngunu moy jaar way bi diw ya wa samaa'i zaatil buruj manazilun fi samaa habaza iskay baxna naf'atu rayyaha bu nekatam ga wara gis wayam albayt bay ajita wa azahiru rubaha neena fleuru tundam hinatam jabu jamono bi nga xamene dana jalu de nga day asluju galafia nek ci kaw tundu ya tundu wu nek am lu fa nek man da kep ku gis qala muni marsa fi day sama tero way la jannat marsa jannatu dunya fi moy pour moy tero wayu gali aljana aduna mudi saruj wala man yanzahu anha kep ko xane mang fay juge nyal nako zafarat ay ajjat wana sidun ak ay xaju ay yuxu ndax bëggu fa juge ku fa mos do fa bëgga juge musulma la xet kam la dajena ak mom muz zahzahani giru ba nga xamni sori na mana ci mom al uluju ponkal ya danga moy ponkal yu soxor ya neena diru bama fa juge rek gaay yu bon yo sori nañ ma abratun mu nek rangoñ tammi dana dotte ko di touru wasajun ak njaqare kullama qarra sa yu dalé yahiju neena mu daldi buraat ko momun ak njaqare ay yitte ku len bet bis bepp bis khatbuha mbambam khatbu mbambala marij bu aji jaxaso abrin marij so to qaf wa masa'in ak ay def fi taraji dem ci yakar qasratu khatwi gatt ji ay jego uuju de nga day bu aji deung layta yomi neexon sama bisba suma dogales lama juhma ba dogales li ñelma mina ci mom al khuruju ak genn neexon dal kero bañu dogale ci man ak genn saruj sama fan yam fof haris neena qala falamma bayna bam bire baladoho dekkam ñu xamni ki nak moy sur wayu sarujja wa aytu ma wat man sa do la musabbe ay qantu anno ci la wulu ni mom waji alamatna suñu tuddu xam gala suñu mandara gala suñu wajala abu zaidin man kan don nek na ram ak magat qat aw saqahu diko teunk bi qaydin ci teunk so diko jatan diko yew xeyin ci teunk ci jatan abadatu ma jekalant ila musafa bi jëm ci jokalante ak loxom ak mom wotonantu ma manga mu a kalatu lekando ak mom min safati tuke ci ndabam wa ogalt yenduna muddatan muqami diru sama sax bi misra neena a ashu ma ngay jublu ila shuwahi
جمتي اك تاك تاكم واحشو ماي فيفل اك دي رونكاس صدفه تيا دغ داي ساماي ندابي ديغ واي ساماي كير نوب من دوري افانسي سي ورسو باتام لان نعبا جمتي بامو بامو صاب بيننا سون ديغنتي غرابل بايني باخا نيوم تاخاليكو فارقتو ما تاغوك موم وفارقتو جخني كوم تاغوك مبروبت كوم تاخاليكو مبروبت ليل عيني نيل جمو بت امول سيك ساكني ا مبروبت لو ام جارين لا سي بت دانا ار فيرو بت بي سي تانغور دانا كو ار سي جام جام ndax jëmmu mbaru bët dafa woyof sunu borom def jëmmu peru bët dafa woyof sunu borom def mbaru bët ci kawam mu diko ar dal dikoy ñak ak ay xef lolu di kentan sunu borom fi dal mbokki fo lu lepp doxé tabi geej bakkan bu ko ñëk foon rek tabi aljana tabarakallah.